الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم وأصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. mbokk jullit yi ñu dikk ci tey di waxtaan ak yéen ci ngëm muy imaan ak al amalu saaliha jëf yu baax laalit gannaaw bu ñu occasionné woo ci bis bi nga xam ne mooy yawmu ashura ñu wax ci ngëneel gi nga xam ne moom la am ci tedd ngay bis bii. mbokk jullit yi ñu ngi leen di dénk suñ bopp ngeen topp suñ borom tabaraka wa taala jëf yu baax ndax nit kër dafa soxla jëf yu baax soxlaam gim soxla jëf yu baax moo ëpp fuuf doole soxla gim soxla hawa bi nga xam ne ngelaw li muy noyyi ak ndox mi muy naan ak lekk gi muy lekk. ndax kat ngelaw li ak ndox mi ak ñam wi dañuy dundal yaram wi, waaye li nga xam ne mooy indi teraanga dëgg-dëgg ak di defal xol di suuxat xolu ki nga xam ne mooy jaam bi mooy jëf ju baax te moo koy mën a jariñ ëllëg, moo koy jox tedd nga, mooy tax mu texe. te képp koo dégg mu ne dafa am ngëm goo xam ne dafa àndul ak jëf, ngëm googo ay wax rek la, wax joo xam ne amul benn cëslaay gu wóor goo xam ne am na burhaan, amul tegtal, amul aw lay. te it caabi la joo xam ne mënta tijji. caabi ju mënta tijji du am ay bëñ, mooy caabi joo xam ne amul benn bëñ bu mu jàpp, boo ko dugalee ci bunt du ko tijji. suñ boroom tabaraka wa taala daf ne aoudu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim ilayhi yas'adu alkalimu altayibu wal amalu saalihu yarfa'u. xam nga wax ju baax, wax ju teey day yéeg ci suñ boroom tabaraka wa taala, waaye la koy yéegal mooy jëf. ndax jëf moom dafa gën a wóor, moom la ñuy fayee jaam bi. gannaaw boo yéene ju rafet danga cee teg jëf, ndax jëf ju rafet dafa nekk loo xam ne mooy dañ ko war a sellal, def ko ngir jëmmi yàlla ji rek. te it dafa taqoog sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo nekk loo xam ne day waral jaam bi am lu ñuy wax réussite, najaax, ak it am mbégte ëllëg, texe. te it dana musal nit ki ci mu perte ëllëg, dana ko musal ci alku. ngeen ko xamee alquran wax ne innal insaan la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat. nit kët mi ngi ci perte lu dul ñi nga xam ne dañoo gëm te jëf-jëf yu baax. képp koo xam ne danga bëgg nag dund goo xam ne dund gu am teraanga la, nga tedd ëllëg, maanaam texe, danga war a taqoog jëf yu baax yi. suñ boroom tabaraka wa taala ne man amila salihan min dakarin aw untha wa huwa muminun fala nuxiyannahu xayaatan tayiba. képp koo xam ne dangaa jëf-jëf ju baax, nga nekk góor wala jigéen te gëm, danañ la dundal dund goo xam ne dund gu teey la. te it bokk na ci yërmande yàlla tabaraka wa taala ci ay jaamam ne daf leen a tijjil bunt yu bari yoo xam ne bunti jëf yu baax la. léegi loolu lu mu ci jublu li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli. loolu daal daf leen ko bëgg a faye ëllëg, dolli leen nag ci ay ngëneelam. ndax ki nga xam ne dafa gëm te nekk boroom xel, moom day fexe bëril nu may bërilee ay jëf yu baax, fexe ay jëf yu baaxam di bëri
rawatina bu fekkee ne dafa wér wala mu am kàttan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ida marida al abdu aw saafara kutiba lahu min al ajri mithlu ma kaana yacmalu saxiixan muqiman. waa ji bu fekkee ne dafa feebar jaam bi wala mu tukki dañ koy bindal ci yool di ko fay goo xam ne day mel ne ba nga xamee ne dafa ànd ak wér gi yaramam ba pare toog amul benn jafe-jafe noonu lañ koy jàppe. kon dañ koy fay loolu mel ne ba mu wéree ba nga xamee ne tukkiwul loolu dañ ko koy fay bi mu tukkee ak bi mu feebaree. ndax loolu investissement la, maanaam nit ki bu fekkee ne dafa wér walla mu ànd ak xelam te jaam bi nga xam ne moo yeewu day fexe bëril jaamu yàlla di fexe bëril jëf yu baax yi di ko def bu fekkee ne dafa wér ak bu amee kàttan. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki bu fekkee ne dafa jaam bi dafa feebar walla mu tukki dañ koy bindal ci ab yool maanaam ak fay lu mel ne lañ ko daan bindal bu wéree ak bu tukkiwul. kon jaam bi dafa war a góorgóorlu ci loolu te ki nga xam ne mooy texe dëgg mooy ki nga xam ne dafa defar bàmmeelam tabax bàmmeelam. bu ñu waxee tabax bàmmeel du jël ay briques ak ay ciment dajale di tabax déedéet, lañ ci jublu mooy da koy tabaxe jëf yu baax balaa bis bi nga xam ne mooy bisu réccu bi ñëw. te jëf ju baax moom mooy dëkkaaleeg doomu aadama ci biir bàmmeelam, moo koy ràmm it ca boroomam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki bu fekkee ne dafa faatu ñu def ko ci bàmmeelam nga xam ne dégg na teppi dalli ñi ko dencoon di dem di ko won gannaaw, mu nekk ku gëm, julli gi day nekk ci boppam fa lañ koy teg, koor gi nekk ci ndeyjooram, asaka ji nekk ci càmmooñam. léegi nga xam ne nag moo daan jëf yu baax yi mu daan def ak sarax yi ak jokk mbokk yeeg rafetal yeeg jëf ju baax yi nga xam ne moom laa daan def, bu dee rafetal yi jëme ci jaam ñi ak jëme ci boroomam di jaamu yàlla mel ne yàlla ngi koy mel ne mi ngi gis yàlla bu te xam ne bu gisul yàlla suñ boroom mu ngi koy gis, jëf jooyu day nekk ci ay tànkam. kon nag maa ngi leen di woo ci yàlla di leen wax ngeen jëf-jëf yu baax, ñuy àndandoo jëf ju baax fii ak ñu ngi nekk ci àddina. ndax kat tey dëkkuwaayu jëf la woo xam ne kenn du comptabiliser jëf yi, kenn du ko régler, waaye bu ëllëgee nag dañuy comptabiliser di régler doomu aadama bi lu mu defoon di ko seet, waaye foofa jëf weesu na kenn du jëfati. yéen mbokk jullit yi, kon jëf ju baax bu leen ci xeeb dara lum tuuti ndax suñ boroom tabaaraka wa taala nee na fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara. képp koo xam ne dangaa def loo xam ne pepp la, am na ñu koy wooye darra, xam ngeen ni mooy atome, nga xam ne mooy particule bi nga xam ne dafa gën a tuuti, li gën a tuuti ci bu ñu xaaj ci li ñu xam muy atome boobu, maanaa daal tuutiwaay ba lañ ci jublu. bu ko defee ci lu baax da koy gis, ndaxam sax am na yeneen particule yoo xam ne dikkaat na, waaye xam ngeen ne lépp loo xam ne dafa jóge bawoo ci aw ŋaal, bu doon aw guro la ñu dagg ko ci digg bi xaaj ko, bu boobaa ŋàddu guro la ñuy wax, waaye lépp guro la tudd, tuutaay bi rek lañ ci jublu. kon daal doomu aadama bi lu mu def ci lu mu tuuti booy gëm bi dana ko gis. te it Seydina Omar ak Seydatuna Aïcha ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk sarxe nga benn doomu raisin benn doom, waaye ñoom ñëpp lañu wax mooy fiiha mathaqilu kathira
moo ne de diis na gann waaw yooyu ngay gis noonu doomu raisin boobu am na diisaay bu jéggi dayo bu mag a mag ndax kat jullit bi dafa war a góorgóorlu ci ay jëf yu baax rawatina nag bis yi nga xam ne mooy bis yi nga xam ne suñ borom daf koo tànn bokk na ci bis bii di yawmu Ashura nga xam ne xew-xew yu bari duñ ci jaaraat am na ci ñoo xam ne ay yonent yuñ ci xettali xam ngeen ko yàgg nañ ko waxtaane bis boobu daal ci ngëneelam mën nañ la képp koo xam ne danga koo woor suñ borom nangul la dana kafaara wecc maanaa atum lëmm ma weesu woon so mbokki jullit yi ngeen fàttaliku jëf ju baax te xam ne jëf ju baax boo ko defee day leeral lëndëm yoo nekk bu nit ñi nekkee ci lëndëm moo koy leeral te it mooy sa àndandoo bu fekkee ne dangaa wéet mooy àndandoog yow ci tukki bu yàgg bi nga xam ne moom ngay tukki nekk ci sa biir bàmmeel bu ñu la defee ci xabru ba denc la fa moo lay wéttali mooy toogandoog yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki bu faatoo ñett dana ko topp ay mbokkam bu ñu waxee mbokk nag yaatu na mbokki boppam ak ñi nga xam ne dañoo nekk ñoo xam ne ay jegewaaleem la mbokki jullitam mbokk moom buñ ko waxee ci foofu lay dugg ak alalam ak jëfam mbokk yeeg alal yeeg jëf ji bu fekkee ne ànd nañoo ak moom nee na ñaar danañ wàññeeku mu des kenn ñaar yi wàññeeku mooy mbokk yi ak alal ji bu ko defee jëf ja des fa wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain